مع عيوبي ومع غفازي من قادني سكور في أنفاسي مع عيوبي ومع أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والعذاب بسكر والبشار أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والعذاب بسكر والبشار أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والعذاب بسكر والبشار نبينا المنتقى أنا السجاد نبي عن الخسر والأقدار والأسار نبينا المجتبى ما يبارز سوى سقير فريد خاب منزجير ردود داء لخير الخلق مزمان ولا ñu ngi jël suñu nuyoo ci turu soxna Maam Issa Mbacké bintu Serigne Modou Faty Khary ibnu Cheikh Mazamba ñu gën koo ràññee ci soxna Maam Issa Mbacké ahlu Kafe di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ko fi te may ko wér ak njabootu Serigne Touba yépp di jëlaale nuyoo rakkam soxna Ndeye Seydi Mbacké ak soxna Aïda Mbacké ak soxna Maam Diarra Mbacké ak waa kër Sëñ Bara Diarra Sarr mi nga xam ne jëwriñ bi ci liggéey bi nekk Italie waaye yónni ak njabootam ak waa banque islamique ci njiital Sëriñ Mahmadan Fall ak ñi leen fi teewal ñëpp ak mboolem ñi nekk ci diaspora bi ak sous-région bi ak ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk biir Touba njiitu daayira yëpp ak waa bureau bi nga xam ne ñoo yore liggéey bi ñu ngi boole suñuy kàddu di ko teg ci loxol Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Abdou Latif mii nga xam ne Serigne Mountakha moom la ñu mas di booleel nga xam ne lépp loo xam ne dafa jóge ci soxna si jëm ci Serigne bi moom mii li ñu Serigne bi daan booleel ba ci mbalem Touba bi ak lépp ak daara yeeg lépp moom la ñu Serigne bi booleeloon. ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ci barke Cheikh Mamadou Mountakha mbas mii fi nekk ba jamono demee nii mu demee lépp yàlla dem te bañ a ñëwati. te xéewal topp ci yoo xam ne danañu fàttale lu weesu lépp loolu mooy kàddu mbooloo mi Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ziyaare bu baax a baax di sant mbooleem ñi nga àndal di la wax ne mbooloo maa ngi nii Serigne Touba rek moo leen tax a jóg moo leen ñor asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. yéen njabootug Serigne Touba gii yéen njabootug Maam Jaara gii yéen njabootug Soxna Maam Issa gii di seen fédération bii di ahlul Kafe ak yi ci aju yëpp Serigne Mountakha moo ma yónni si ci yéen di leen nuyu di leen jaajëfal di leen gën a bégeeti ndax seen jataay bii njëkkut fii tey yàgg ngeen ko fee teeku yàgg ngeen fee teew toog ak moom ab jataay ci ginnaaw Soxna Maam Issa mii man itam ma di leen nuyu sama nuyoo bopp ndax na ma leen ko daan waxee rek Soxna Maam Issa danoo bokk lépp may magam waaye muy sama wëlëri ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi ba def ma jawriñam te ma nangul ko lool te téyel ko xam man ku bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa ku nekk def naa la àndandooy liggéey waatoon ñi nga xam ne dañoo bokk luñ bokk doon ko ci sëriñ bi képp ci koo xam ne jaay nga sa bokk jënd ak taalibe parce que yéene liggéey la Sëriñ Tuubaa yow yaa gën di sama mbokk ndax foofee laa nekk te foofu la Soxna Maam Issa mii nekk loolu moo nu déggale ci liggéey bi moo tax nu ànd liggéey bi yéen ñii mu àndal ñëw fi tey jii nag ngeen andi ñaari jëf muy andi ay tabaski andi liggéey Maam Jaara bi jëm ci quartier yi muy ñaari jëf yoo xam ne yu ci nekk dafa jar jóg ndax dara da cee génnul sëriñ bi te mbooloo mu takku ànd ngir liggéeyal sëriñ bi am jëwriñ ju mat jëwriñ ñu topp ci ginnaawam li ñu ciy wax nag mooy nañ fedd laxasaay yi ndax liggéey boo xam boo ko liggéeyee te sëriñ Abdoulaye jàngale na ko fi
Serigne Touba boo ko defee loo man mu fayal la loo mënut boo ko defee loo mënut mu fayal la jomb ñoo xam ne Serigne Touba boo ko liggéeyalee ba fa añ jot añ bi amee njariñ bu jotee bu la añalee nga ruus ndax da ngay xam ne lim la añalee liggéeyaloo ko lu ñu toll waaye bu ñu defee fi ñu toll Serigne Touba defee fa mu toll bu ñu defee ci sunu lot Serigne Touba def ci matam te loolu noonu li ciy sunu wàll rek muy Pastef bi ak yéene ji ak yitte ji loolu bu ñu ca nekkee di dox nan ca mane saa suñu wàccee Serigne Touba mooy fab te Serigne Touba bu ca desee mën na wàllam bu baax a baax a baax te wàllam boobu fii ci àdduna la koy tàmbalee ba fa nu tax a jóg mu yàlla kon ku bàyyi sa bopp ngir Serigne Touba dana defal sa bopp loo mënatoon ci sa bopp kon àndin wii ak booloo gii ba soxna si ne ay ca ñëpp yóbbu bu nee nañ teg ñëpp teg bu laajee ñëpp joxe lépp lu ngeen bëgg tey ak ëllëg loolu moo leen koy may kon na ngeen ko jëmee kanam na ngeen ci góorgóorlu na ngeen ci fetlee laxasaay parce que yéen ànd ak soxna si topp ci ginnaaw Serigne Mountakha mii ak njabootu Serigne Touba gii ñu ànd ak ñoom liggéeyu Serigne Touba bi lépp lu Serigne Touba di fay ab taalibe yàlla na la ko fay nun ñi liñ ci ñaanal suñu bopp rek mooy liñ leen ci fasal leen ko ñaanal soo lamiñ ci barke Serigne Mountakha mooy yàgg fi ak wér niñ koy ñaanale Serigne Mountakha noonu taalibe yi noonu la ko Serigne Touba di Serigne Mountakha di ñaanale ci wàllu boppam noonu taalibe yi itam ndax mu yàgg fi te wér lañ bëgg moo nuy may liñ bëgg ci moom waaye moom it loolu la ñuy ñaanal ndax nu ànd ak moom liggéey bi ndax loolu moo koy may ndam te ndaw moom loolu la ñuy bokk kon na fi Serigne Mountakha yàgg te wér nu nit yàlla nañ fi yàgg te wér ànd ak moom liggéey bi moom defal na ay xéewal defal na jàmm defal na mucc ba liggéey buñ jébbale ba ca kanam ñëwee weesu bañ jébbale woon ndax liggéey Serigne Touba noonu la war a doxee fuñ taxaw tey boo liggéey nañ ko weesu waaye la koy may yéen a ngi ci mais Pastef ak yitte ni ma waxee rek mi ngi ci soxna si mi ngi leen di soññ te yéen a ngi jóg ànd ak moom kon yoon waa ngi noonu nan dem rek te buñ taxaw ku dem taxawoo da nga àgg fa nga jëm yàlla ñu gàttaloo tawfeexi sëriñ bi yàlla ñu gàttaloo tawfeexi sëriñ bi yàlla ñu gàttaloo tawfeexi sëriñ bi laaj bi maa buñ sante yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba Mbacke suñu yaakaar tey gal dellu di yeesalaat suñu yëbal Cheikh Massamba suñu buntu Serigne bi am mbégte bu baax nag fi nga xam ne at mu jot dañ fiy teew Serigne Mountakha doonagul Serigne Touba ba bi mu doonee Serigne Touba ñuy def at mu jot bu tabaski desee juróomi fan ñu ñëw fi dagg carte Maam Jaara yi jébbal ko xarit tabaski yi ñu ci am mbégte bu baax a baax nag ànd ko bokki taalibe bi fédération Ahlou Café ak xarit yi ak soppe yi ak ñi ci biir réew mi ñi ci bitim réew mi ànd ko tamit ak waa banque islamique ci njiitul Serigne Mahmadane Fall di sant ñi fi teew ñëpp waaw. lu mel ne mel ko ci aada yoon bi jigéen bi ñu gis soxna si gis muy tukki kàddu maanaam loolu def na xadim si ñaata at nga ko def def yàgg na boobu maaru Maam Jaara mi sa nekk ko waaye inal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat yàlla fu mu tudd góor ci alxuraan dafa tudd jigéen te lépp lu mu dig góor da koo dig jigéen ba aaya bay jeexit la mu leen dig da leen koo boole te l'islam ñi ko doon taxawal kenn jiituwu ci jigéen boo demee Màkka farata yi ñu fa siyaar yëpp jigéen a ko def Serigne Touba ñi ko daan liggéeyal ay góor lañ ak ay jigéen. ban message ngay jàllale ci mboolem fédération Ahlou Café ak ànd gi ñaan ak tey ñëw xanaa di am mbégte rek wax ci di leen sant ndax waa fédération Ahlou Café man mënu ma leen a fay ndax mbooloo moo xam ay junni nit la heure boo nee jóg leen ñu jóg boo nee bàyyi leen ñu bàyyi loolu nag liggéeyal Sëñ Touba rek moo ko mën a maye liggéeyal Sëñ Touba te dëggal ndax Sëñ Touba boo ko defalee loo mën mu defal la loo mën soo ko defalee loo mën mu defal la loo jomb loolu moo waral mbooloo mi tey ak riir bi dëggal rek boo dëggalee Sëñ Touba da lay yëkkati ba ca kaw mu raxas la ba nga set waaw di sant bu baax rek wax ñu góorgóorlu bu baax rek ci jaamu yàlla di góorgóorlu bu baax ci liggéey ak muñ la Sëñ Touba daan dénk mag ña tey moytandiku ci jamono ji ñu nekk mbas mi ñuy moytandiku di def masque barrière yi nga xam moom la ñu waa kër docteur digal boole ko di ñaan di def ay istighfar di ñaan di tuub
ndax dañoo nekk ci jamonoy tuub te yàlla heure boo tubee rek mu jéggal la amul ci démb soxla démb wéy na suba ñëw tey rek la war nañ fexe ba sunu tey jàkk loolu laay dénk sama bokk di ko dénk ñëpp di sant di ñaanal delluwaat ne di ñaanal Serigne Mountakha mu Serigne Bassirou mu yàgg fi lool te wér ak Serigne Cheikh Jim Khalifa Macha Allah Fall ak njabootu Serigne Touba dellu nag di santaat Serigne Cheikh Mbacke doomu Serigne Modou Fatick sama wasila di ko sant di ko ñaanal ak njabootu Serigne Modou Fatick rek yëpp ñu yàgg fi lool te wér di ñaanal waa presse bi nag xam naa su ma ko limee damay tuub waa Istikhama waa Askan Wi TV ñëpp daal maa ngi sant ñëpp ci taxawaay bi Ahlu Café TV ñëpp ñoo ngi leen di sant gis nañ ni ñoom liggéey Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor ndax fépp fu ñu nekk rek te média dafa am solo fépp fu ñu nekk rek ñu gunge ñu ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa saa yéen gëstoo gis leen kon fu liggéey bi egg tey yéen a ko fa yeggale ñu ngi leen ci ñaanal rek gudd fan ak wér-gu-yaram ak yokk ba yokk ak fu télé yu mag yi egg ci àdduna bi rek ngeen egg fa barke Sëñ man qadani sukura fi anfasi